أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki rajo Touba Fall directeur Alioune Ndiaye doon ma wakkoon ci man ci mbirum Serigne Moustapha Cheikh Saliou muy li nga xam ne mooy xew rek alquran di ko wax ni allazina iza asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna 150 ayat ci baqaraat kon bu yóbboo ñu tënk foofu mbir bu xasee ñëw ci yow mel ni musiba lañ ko tudde waaye day dogal ndax yàlla moo ni wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas bis yi day wëndeel rek ko aaye wol yàlla nu fekk ci jub ak ndimbal yàlla mu ni qul innal amra kulluhu lillahi yuxfuuna fi anfusihim maa laa yubduuna mbir yooyu dafa doon mbir moo xam ne lépp yàlla moo ko nëbbu ci suñuy bakkan kenn xamul kañ ngay lay doon ak fan la waaye bu boobaa bu muy dem rek yàlla nañu yàlla fekk ci jub ak taalibi mooy ci 153 Ali Imran muy waxati ne wala tahsabanna llaziina qutiluu fi sabiilillaahi amwaatan nee na bu leen jort ni ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci yàlla ni dañoo faatu bal waaye ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna li fi nekk kay waaye ñoom day dañoo dem fa suñ boroom ñu leen wërsëgal nee na foofu woowu aaya mi ngi 169 Ali Imran mu ni moo tax mu ni farihiina bimaa aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruuna billaziina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna ñoom kay fañ nekk dañ faa nekk mbégte ca la leen yàlla di defal ci ngëneel te di leen bëggal ci loo xam ne nii mosu ñooy daje ñoom ci leen ci ñi ca nga xam ni wuutu na leen